Quran comme yoroo dara ki yor dara lépp luy xew moom lañ koy wax. Sénégal sax léegi boo amee xam-xam te yoroo dara daanaka sa xam-xamu kese dañuy wax ne yalwaan rek lay jur. wallaahi loolu moo fi ne. léegi nag loolu nag dafa jur góom bu métti. da ngay dem ci famille waxtaan ak ñoom. suñu la ana magam kër gi kenn du ko boole ci dara. suñuy réunion duñ ko boole suñuy jàpp dara duñ ko boole suñuy yëgal duñ ko boole. moom daal liñ ko yëgal rek mooy gis lu xew. te xoolal mag ñi démb. bu dee borom xam-xam bi takk sëy wala ku dee. waaw wala kaay ji loolu kese lañ lay yëgal. kese te xoolal gis nga démb. ki mag ci kër gi. bu yoru dara. kàddu gi moo ko yor. wallaahi ñu naan taaw bàyyi. wallaahi léegi nag taaw boo xam ne ni taawoo dara ci say loxo. yow doo taawu dara. wallaahi dëgg la. su boobaa nag loolu lañ ñaan jël même bu amee lu ñuy joxe. dañ koy jox taaw bi. rakk yi aussi bu ñu amaan liñ ñaan joxe dañuy ñëw jël lépp jox ko taaw bi. ci sutura. taaw bi xëy séddale ñëpp yaakaar ne taaw bay joxe. dëgg la mais xoolal tey dañuy gis xale boo xam ne day ñëw. gàddu wëri sam yor dara. day xaar ba ñëpp toog. mu ñëw ne ool ma ana grand bi na ñëw. na ko bu ñëw jël nga yëkkati 10 000 di ko jox ci kanami jabaram ak i doomam. wala nga ne ko am joxal ma ko. wala am joxal ma ko. jël lu bari loo xam ne nii tey yaag sa mag rek ko waroon a xam. laata sa mag di ko yëg. nga yullil ko say doom. yullil ko say jabar ñu di ko xoole moo waral tey bëri na taaw yu nekk si kër. daanaka suñ mënoon a jëlee seen bopp foofu dañ ko fa jëlee. dañ sonn dañ xat. mënuñu ci dara. waaw da ngay toog fi lu war a xew ci kër gi. moo xam kii nga Ndakaaru wala mu nga bitim réew. kooku la ñuy njëkk a wax dara parce que boo waxee ñu ne ñooy dagg bu muy gàcce yi. loolu de bu fekkee loolu mooy dagg bu ñu gàcc yàlla ñu si yàlla musal. wallaay dëgg la te kilifa lay doon donte bu ko ñëpp wanee ginnaaw. mag si kër mag lay doon donte na ko ñëpp wan ginnaaw. wallaahi waaye aussi kilifa yi aussi nañ taxaw taxawaay bu ñu war a taxawee. taaw yi ci kër gi ak mag ñi nañ taxaw taxawaay bi ñu war a taxawee. su boobaa nañ xamale am ak ñàkk. waaye soo xeebee sa bopp rek yàlla xeeb la boole laa xale boo xam ne. tey maanaam daf lay manipuler. di la jox loo xam ne daanaka sarax la du la ko yéene. sa sutura xaweeku te mbedd mi doo ci man dara. loolu nit ki mooy taxaw dignité boppam place boppam te xam ne rek xul lan yusibanaa rek illaa maa kataballaahu lanaa loolu bu ko gëmee rek lépp dox loolu dafa bokk ci li nga xam ne am na ci solo daan defar yar ayca mu ngi noonu 88 le 628 03 00 merci beaucoup Serigne Wilane borom kàccoot nee na merci beaucoup waxtaan bi neex na am na solo Nafi Fall tamit mu ngi rafetluwaat waxtaan bi nee na dégluwaay nee na maa ngi leen di teewlu tey nag émission bi neex na lool am na solo ma ne ko noonu la ndax nag faaw ñuy waxtaanee la woon démb ndax nag looloy tax fi ñu yegg si tey ñu mën cee def taxaw seetlu boo xam ne rawatina nag ndaw ñi ak kilifa yi tey